أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk ñi bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak tey sir méngo suñu biir jot nañu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seexal Lislaam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Seexal Lislaam moo ko taggee radiyallahu anhu ci tufatu ataybul anfaasi nga xam ne ma nga naan suma xarit topp nga téye sa daaba gi lalyan ab diir bi daarin ci kër bi saxraa ci saxraa ba te mooy Algérie mu ne nag naa téye sama daaba bi ab diir ci kër gi waaw kër gi nga xamante ne moo nekk ca Sahara ba dégg nga maanaam ca Algérie mu ne naa fa téye sama dégg nga sama daaba bi waaw daaba nag mooy waruwaay waaw mooy waruwaay comme fas wala mbaam dégg nga wala gëlëm wala jur yooyu nga xam ne dañ leen di war mooy daaba waaye nag Seexal Islaam moom radiyallahu anhu daaba bi nga xamante ne moom lay war dégg nga mooy xalimaam bi nga xamante ne moom lay bindee mu ne kon nag naa téye sama xalima bi ab diir dégg nga ci kër yi nga xamante ne moo nekk ci Sahara ba dégg nga maanaam ci Algérie masxati rëx si seexi mooy rotuwaayu bopp sëriñ bi dégg nga mu ne kër googu nekk ci Sahara ba ci Algérie foofu la sëriñ bi ganesee àdduna fii nekk na ci rotuwaay boobu ihtidaau gindeeku mawlidul xatmi juddoog aji mottali ji dégg nga te mooy juddoog Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu xaama nafsin ci atum junne ak téeméer ak juróom fukk ci gàddaayu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne Cheikh Tidiane mu ngi juddu ci 1150 ci hijriye ci gàddaayu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam te jàllaa feeñ na sayyidan sang bi taaxiran di aji laab dégg nga mu ne Cheikh Tidiane nag judd na nekk koo xamante ne ku laab la wa huwa moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu zukaa u jant la wa tarab ba yaroona baynal abayni ci diggante ñaari baay waaw mu ne Cheikh Tidiane jant la waaye nag mu ngi yaroo ci diggante ñaari waajuram dégg nga mooy baayam ak yaayam dégg nga na jiiban yada way tedd mu ne waajuram yooyu ñu tedd lañ mur xadal xay si yada way naat ci dund mu ne ñoom dund bu naat lañ am te tëxoo nekk na ci suufam al alaa u xéewal dégg nga mu ne nekk na ñoom ci seen suuf nag xéewal te yi ba teey na an nafsi bakkanam wal fi xaali ak jëfam adiban aji yaru la xusna simtin aji rafet la ci melo dégg nga mu ne Cheikh Tidiane nag ku teey la ci bakkanam waaw bakkanam teey na mu ne ak jëfam waaye itam ku yaru la itam ku njar la waaye nag ku rafet melo la itam dégg nga jëmmam bi dafa rafetoon bi duunihi yées na ko sax an nu jabaa u way tedd yi mu ne ni mu taaroo woon moom Cheikh Tidiane dégg nga moo gën a taaru way tedd yi dégg nga xafisul zikri bàyyi mu ne aji mokkal la alquran wasta saabihi xaamin ci digg juróom-ñaari atam waaw bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mu ngi mokkal alquran ci digg juróom-ñaari atam waaw xam nga dañuy wax rek ne Cheikh Tidiane mokkal na alquran ci juróom-ñaari atam dégg nga kon mun nañ cee déggee ne ba juróom-ñaari at yi matee ci la doog a mokkal alquran bàyyi na déedéet ci digg juróom-ñaari atam laataa muy am juróom-ñaari at mu ne ci la Cheikh Tidiane mokkal alquran radiyallahu anhu xan su yuuqin ci sëriñam dégg nga te sëriñ bi ko jàngal alquran mu ngi tudd Muhammad radiyallahu anhu dégg nga mu ngi jàngee alquran nag moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci riwaaya Wars
min dunihim yées na ko kuramaa u way tedd yëpp waaw dégg nga mu ne nag way tedd yi yëpp nag dégg nga suufe nañ ci kanam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu su ma taaxat topp soppaloo na nafsu bakkanam al imaami njiit la li xelmil ñeel xam-xam dégg nga mu ne soppaloo na bakkanam nag moom Cheikh Tidiane dégg nga xam-xam ngir sàkku xam-xam waaw yàlla yéemal la ko ñeel himmatun yitte waaw mu ne nag kon nag yéemal nag yittem ba waaw loo ñeel na ko xal yaa u bu kawe mu ne yéemal yittem ba nag itte bu kawe la moom Cheikh Tidiane itte bu kawe moom la amoon ci sàkku xam-xam warawaa solo na xan mabruka ci mabruk ba da olomin lenn ci xam-xam mu ne Cheikh Tidiane nag dégg nga jëlee na ci mabruk radiyallahu anhu dégg nga ay xam-xam lenn ci xam-xam su ma rabbi topp borom bi dégg nga gannaaw mabruk nag mu ne topp na borom bi erta jox na ko moom borom bi subhanahu wa taala loo ñeel ko moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu maa yasaa'u lu ko soob waaw gannaaw nag bi mu toppee borom bi nag di xenc ci moom xam-xam dégg nga mu ne nag yàlla jox na ko ci nag dégg nga la ko soob waaw xaada xuus na seex yi sama sëriñ bu wóor a kulli olomin géeje bépp xam-xam dégg nga mbooleem li xam-xam rek Cheikh Tidiane xuus na ci bëru xam-xam boobu ci géeji xam-xam boobu ba am ci loo xamante ne dégg nga li koy njottam la kulla lott na xan darki sëx wi jot lefam al ulamaa u borom xam-xam yi mu ne Cheikh Tidiane fi mu àgg ci xam-xam mu ne borom dégg nga borom xam-xam yi sax yi nga xam ne ñoo fi jiitoon lottu nañ ci àgg foofu dégg nga ci lef moom àgg ci lef moom nga xam ne foofu la Cheikh Tidiane àgg radiyallahu anhu xaalimun aji xam la moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu ma xuulal oloomi xam-xamu xel waaw bàyyi mu ne Cheikh Tidiane ku xamoon xam-xam bu nga xamante ne da nga xel mi moo koy rootee ci pays yàlla bi maanaam xaati li nga xamante ne mu ngi koy xaati ci pays yàlla bi dégg nga mun a xam-xam boobu dégg nga Cheikh Tidiane xamoon na ko bu baax a baax a baax wa manquulan ak xam-xam bi ñuy toxal ci këyit mu ne mboolem xam-xam yoo xamante ne ñu ngi koy bind ci këyit mu ne Cheikh Tidiane goreel na ko dégg nga xam na ko wa yufti def na ubbee fii xal bi ci xol bi al atwaa u leer mu ne nag xol bi nag dégg leer nag dal di gane si nag xol bi dégg nga xolam bi dal di ubbeeku ci leer saahilan aji sopp la nafsoo bakkanam bi bi taaxaatin ci topp mawla borom bi mu ne bakkanam bi nag moom Cheikh Tidiane dégg nga dafa sopp topp boromam subhanahu wa taala naasitan aji sawar loola fii ibadati ci jaamu yàlla mu ne bakkanam bi nag da koy sawarloo itam ci jaamu yàlla al ahdaau ak cërëm waaw mu ne cërëm yi ak bakkanam bi dañ koy sawarloo ci jaamu yàlla huwa moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu yaranu mu ngi jax maanaam mu ngi xool maqaama kulli faridin maqaama bépp aji wét waaw gannaaw nag ba nga xamante ne Cheikh Tidiane jàng na ba am xam-xam géeju ci lool dégg nga mu ne nag mu ngi teg bëtam bi nag ci maqaama dégg nga fardu jaamion dégg nga waaw wa bi haza lii tafaawata faat na al-uzama wu way màgg yi mu ne te nag maqaama boobu di maqaama way wét yi dégg nga di fardu yi mu ne nag faat na mboolem way màgg yi dégg nga mooy wàllu yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitoon moom Cheikh Tidiane mu ne maqaama bi nag faat na leen ñoom àgguñu fa xamuñ ko waaye Cheikh Tidiane moom dégg nga ci ndawam ci la teg bëtam ci maqaama boobu noonu bàyyi mu ne mun siran aji dundal la sunnata rasuli sunna yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam bi xar bi ci saw jant baxda an xat amaataha gannaaw ba nga xamante ne rey nañ ko alqudamaawu way jiitu yi
dégg nga bàyyi mu ne Cheikh Tidiane ku dundal sunna yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ci sawu jant waaw gannaaw ba nga xamante ne ñi ko jiitu woon ci ay borom xam-xam dañoo rey sunna soosu dañ ko rey ba mu dee Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi mu ñëwee nag moom moo dundalaat sunna yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga ba ñëpp tegu ci njub moom nga xam ne moom la yonent bi indi woon sallallahu alayhi wasallam kon nag ñu ngi yemadi fii tey ndax xasida bi dafa xaw a gudd di ñëwaatee incha allah ñu mottali ko yal nañu ci yàlla dimbale bañ jondoog dégg nga ruhaniyatu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ndax mu yóbbu ñu ci lef ma nga xamante ne moo gën a kawe ci kawe yi dégg nga te mooy jokkoog jëmm yàlla ji subhanahu wa taala dégg nga yal nañ bal yal na géej gi xam-xam yal nañu tëbb ci géej gi xam-xamam itam ba nga xamante ne dañuy méngoo dégg nga mbooleem li ñuy bind ci kayit yi xam ko waaye itam mbooleem loo xamante ne xel moo koy root ci pay yàlla bi itam ñu xam ko dégg nga ba dara bu ñu ci ump ñu ngi ñaan ci daraja Cheikh Tidiane ci daraja waajuram yi nga xamante ne way tedd lañ ak ci daraja ki nga xamante ne moo def xasida bi di seexal lislaam Cheikh Ibrahima al Tidiane yi yal na yàlla wàccee ci ñun jàmm wàccee ci ñun ubbeeku mais ñu fatu akbar waaye itam mu tàggatal ñu àdduna def ko ci loxo yi leera yàlla nekk ci xol yi yàlla buñ yàqu yàlla buñ yàqule yàlla buñ uñu mbuut yàlla buñ uñu mbóot Sénégal yal na sax nekk ci jàmm ci naataange ci yëkkateku dégg nga ba lépp loo xamante ne rek loo xamante ne ressource la ci biir Sénégal ñu mun koo génnee mun koo jëriñoo te benn fitna du ci am yàlla mun na loolu yal nañu ko defal lépp luñ ci juum yal nañu ko yàlla jéggal lépp lu ci baax yal na yu ñeen wa ma zalika ala basis wasalaamu aleykum wa rahmatullah